mbokk yi tey dama fas yéene ñëw jox leen benn secret bu am solo boo xam ne si wàllu kaaraange lay dox muy raxas sa yaram muy defar sa yaram muy aar sa bopp aar sa liggéey aar sa kër aar sa njaboot aar sa sëy wala nga aar sa diggante ndax dama leen di wax lu si gën a bëri naan leen kaaraange moo jiitu si lépp àddina moom boo amul kaaraange demee na amoo dara kër sax boo ko tabaxee yaa ngi def lu lay aar yaa ngi wut ay buntu yaa ngi wut ay kànnaar ndaxte bëgg nga lu la aar bëgg nga lu la protéger oto boo si duggee fu nga tëj bunt bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon yooyu yëpp day tegtal ne doomi aadama bi dafa exposé aussi danger dégg nga mën nañ la catu mën nañ la bëtu mën nañ la liggéey mën nañ la jug di la pexeel kon nag utal lu lay aar yow ak sa njaboot ndaxte bu ñu la jubalee te daanawuñ la dañuy xool ki la gën a jege ñu dem ko daane kon bàyyi leen xel loolu. tey nag ma leen jox secret bu am solo boo xam ne man mii di wax di yéen dama koy jëfandikoo kon xam naa njëriñ gi si ne yàgg naa ko defal ay nit xam naa njëriñ gi si ne itam ma tey ma ñëw pour séddoo ko ak yéen yow bu may déglu fexeel itam nga séddoo ko ak ñi nga xam ne ñooy say mbokk wala ñooy say am di jàmm ngeen partagé ko ñëpp mën see jot incha allah. secret bi li ngeen gis ni seen écran bind boobu noonu moom ngeen di bind ni nga ko gisee nii nga koy bindee amul yokku dara amul wàññi dara bindee ko nii juróom-ñaari yoon nga koy bind xaatim bi soo ko bindee ba pare. su ko defee nga xoj ko si siwo bu ko defee nga di si sangu juróom-ñaari fan nga bindaat beneen boo xam ne da nga koy bind nga takk ko sa kër wala sa appartement wala sa bërëbu liggéeykaay wala fu mënti doon nga bindaat beneen boo xam ne da nga ko def si benn guttu bu ndaw nga jël këyit bi def si biir saafara suuf noonu nga di ko wis sa bërëbu liggéeykaay wala nga di ko wis sa kër wala nga di ko wis foo bëgg daal foo bëgg aar wala sax ñaari balaa ngay génn nga fexe nga mu laal sa yaram. si kàttanu yàlla dina la aar dina la sàmm dina la yiir te bu fekkee ne yàlla mën naa dogal nga di ko def chaque weer benn yoon baax na ndax kaaraange du doy ndaxte da ngay sangu chaque jour te boo sangoo soo paree da ngay tilimaat boo tilimaatee da nga war dem sangu juwaat dañoo toll si jamono ju naqari dañoo toll si jamono ju yéeme mucc mu jafe fi lool dëgg la nag yàlla moo koy may nit. ñun gannaaw yàlla li ñuy jëfandikoo dañ koy jëfandikoo waaye yàlla lañ jiital si lépp kon maa ngi ñaan si yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy sàkk ñu ñëpp ñu ngi koy ñaan yàlla aar ñu sàmm ñu aar suñu njaboot sàmm suñu njaboot aar suñuy liggéey aar suñuy bërëb aar suñu lépp aar suñuy sëy ak lépp loo xam ne ñu ngi si ne waaw doomi aadama moom am nga droit tàllal sa loxo suñu borom di ko ñaan waaye itam nga dem di ñaan lu tam sa bopp waaw di ngeen faral di góorgóorlu te ngeen di bàyyi xel yenn yi ndax àddina du lekk ak naan rek wala ak noos yenn saa itam bàyyi leen xel seen bopp balaay dara di ñëw rek dal leen ngeen a jóg fu nekk di ko uti ji fekk su boobaa day xaw a wees kon tey lii laa ñëwoon tey ne daana ko indil yal na yàlla ar ñu sàmm ñu dafa ñu jàmm ak tawféex dafa ñu ko defal ko suñu njaboot incha allahu rabbi si kàttanu yàlla yal na yàlla suturaa ñu si zaahir ak si baatin faj ci bépp aajo kon ñu ngi am fii suba danaa ñëw si yeneen secret moo xam si wàllu ubbeekaay la wala wàllu nopp wala leneen incha allah kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu